acha arbitre ngay sifflé combat ba digante cheb so alpha musa barni cheb boru boubakar boru cheb so al solna kona boru grand père cheb mamuna ci kawam cheb pa musa sal mo waxe pa musa barni sama xel ba dem sa ndjol zea le grand champion borom espagne foro bu barni ma koy peget ko siare malta begena ko acha komba fa digante ci pa musa ci bu fa na rokan na o digante ci pa musa ngoy lewato aja ci pa musa arbitre civil a komba fa awal na gir habaye ne pam budra awan poker na habaye am budra da jak jila saro ki da ci pa musa ci bak pa musa hada man ki sarna te khuyo arita de pa musa pa nga ki sarna ci pre tamite tamite Musa ko le jël na avertissement da nga jëm joxol nako avertissement acha arbitre ba ta ci le combat fa pa Musa dan nako pa Musa sa por ama fa pa Musa sa por ama fa cheb